tuumaal Serigne Touba dafa bari ñoo xam ne dañ koy tuumaal saa su nekk di jël lenn ci ay xew-xewam ci jaar-jaari Serigne Touba di ko jéem a taawil di ko yóbbu ci attay lislaam di ko jéem a dajji di wane ni dafa am contradictoire dafa am tanaqut dafa ñàkk dëppoog lislaam. mbokk yi maa ngi sàkku képp ku yem ci vidéo bi na ko partagé ba mu yaatu. gone gu ñàkk teggin gi man bëgguma koo tudd waaye ku ñàkk teggin la guddeeg bëccëg day def ay vidéo di ñàkk teggin nitu yàlla yi di ñàkk teggin Sëñ Touba def na ko yoonu yoon nag. waaye lii nag day lu sérieux ñu leeral ci atteb sariya ci biir wax ji. premièrement da ngay jàng ci moom ne ku ñàkk teggin la, ku néew ak xam-xam la, ku néew ak dégg la. dama koy indil rek ci attey lislaam ci wàllum fiq ni Sëñ Touba li mu defoon da koo teg ci wàllum fiq. toog ñaata at ñaata at ñaata at. 15 ans. 15 ans yow nga toog ñaata ajuma la. inna lillahi wa baba dem. salaamaaleykum. waaw ñoom wahabis yi fan yi dafa am lu ñu xewal. xam nga firim arab lañ njëkk am problème bi. watammal binaa u fii tisati ahwaamin fii hadrati sayxi maanaam tabaxub jumaay njaareem mat na àgg na ci juróom-ñeenti at. maanaam ci nekku sëriñ bi rek la bëgg a wax fii hadrati sayxi booba sëriñ bi mi ngi fi. wasalla fiihi salaatal iidayni Sëñ Tuubaa julli na fa iid muy tabaski ak korita muy ñaari iid yi bu ci nekk julli na ko fa ñaari yoon loolu moom wóor na nañ yaqinan mu ne waaye nag wa asukku fi thalis maa ngi sikki sàkka ndax def na ko fa ñetteelu yoon wala déet waaye nag walam yuqim fiihi ljumuata tawalu fa jullik ajjuma. Sëñ Mbàkke Buso mi nga xam ne faqih la woon lu mu wax dane xaala sayxu Mbàkke Buso li annahu lam yanwi iqamatan qattu sëriñ bi yéene wutoon sax maanaam yéene wutoon iqaama. lii atte fiq la masalam fiqhiya la te boo delloo ci hadis yonente bi alayhi salaam bi Abdullah ibn Abbas nettali tam nekk ci sahihul Buxaari boobu danaa ci ñëw. kan moo fa njëkk a taxawal jullig ajjuma wa awalu man aqaama fiihi ljumuata axuuhu as-sayxu Ibrahimu bi muwaafaqati sayxi Mbàkke Buso maam Cerno fa njëkk a taxawal jullig ajjuma dëppoo woon ci ak sëñ Mbàkke Buso. léegi nañ dem ci hadis ci sahihul Buxaari yi gis ngeen hadis bi càllale gi nga agsi ba ci Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibnu Abbas nee na aqaama nabiyu 19 yonente bi alayhi salaam sax na fukki fan ak juróom-ñeent maanaam 19 jours yoo xam ne yàq suru da doon wàññi julli fa naxnu isa safar naa 19 mu ne ñun ñi sax buñ tukkee lu def distance boo xam ne danañ fa def fukki fan ak juróom-ñeent muy 19 jours xasar naa dañuy wàññi mu ne waaye nag wa in zidna atmam na fi ne boo demee ci fuqahaa yi dañ lay wax ne la yow mi ñëw ci ab dëkk di dox say soxla te dëkk bi nga ñëw soxla yi ngay dox xamoo kañ la nar a faju nga xam ne yow yéene woo def ñeenti fan yéene woo ko waaye mën nga faa def lu ko ëpp lool di dem ak lu mu yàgg-yàgg lañ wax da ngay wàññi boo taxawee ci atte boobu da ngay xam ni Sëñ Tuubaa mën naa nekk ci atte boobu musaafir la lu tax mooy moom ci boppam ci atteb zahir bu jëfandikoo sunnatul fiqhiya mu dëppoog li fuqahaa yi yaxal dellu ci seen déggin ci wàllu xadis ak ci sunna si yonente bi alayhi salaam sëriñ bi julli ajjuma waru ko woon ndax ku nekk musaafir julli ajjuma waru la mu leer nañ ma bàyyi xel li may wax maanaam ki nekk musaafir julli ajjuma waru ko te Sëñ Tuubaa attem musaafir la yoroon parce que bi muy ñëw njaareem ci attem zahir amutoon yéene def fa sax fa amul woon yéene ci dafa nekkoon rek ci résidence surveillée. am na ci beneen hadis boo xam ni Yaxya ibnu abi Isxaaq mu ni damaa dégg Anas qaala mu ni sami'tu Anas yaqul xarajnaa ma annabiyi min almadinati ila makkata fa kaana yusalli rakaatayni mu ni ànd nañu ak yonente bi alayhi salaam jóge Madina jëm Makka yonente bi alayhi salaam di julli par ñaari rakka xataa rajaxnaa ilal madinati ba keroog ñiy dellu si Madina xultu ma wax ko ni ko aqamtum bi makkata say an sax ngeen dara ca Makka de xaala mu wax ni moom Anas ni aqamnaa biha ashran sax nañ fa fukki fan xam nga bi yonente bi alayhi salaam doon wàññi par ñaari rakka la doon julli dem ci téere fiq yi boo ñëwee ci téere bii di alqawaninul fiqhiya bi muy wax ci attem ku sañ a wàññi képp ku sañ a wàññi rek julli ajjuma waru la ci loolu laa bëgg a gàttal mooy an laa yaxsima fi xilaali safarihi ala iqamati 4 ayamin bi layaaliha juróom-benneel bi mooy yow miy tukki doguwoo maanaam doguwoo ci sa biir tukki bi nii da nga fa def ñeenti fan ak i guddeem Ibnu Hanbal nag dani même bu ëppee ñeenti fan sax Abu Hanifa ni même bu dee fukki fan ak juróom sax loolu leer na mu ne walaw aqaama ala niyati safar akthara min zalika donte sax dafa sax ci yéene yi tukki ba lu ëpp loolee waaw walaw aqaama donte dafa sax ala niyati
safar ca yéene tukki ba aksara min saalika lu ëpp loolee yamtani al qasr maanaam du tere mën nay continuer wàññi du tee mën nay continuer di wàññi. nañ dem ci muxtasaru sayxil xalil nañ tàmbalee diggante bii wa niyatu iqaamati arbaati ayaamin siayin maanaam yéenee sax ñeenti fan yu wér péng walaw bi xilaalihi donte ci biir digg tukki bi la illa al askara ba mu des kuréelu xare bi daaril xar bi ci këru xare nañ wàcce ci sarx bi walaw xadasat la wax maanaam walaw gii mooy donte yéene ji nga yéenee sax ñeenti fan ci digg tukki bi la xewee ci biir tukki bi lu tax mu junju baatub law daf laa waxoon te njëlbeenu téere ba ni saa yu waxee law lam te jublu mooy la ibnu yunus lëngal mooy yéenee sax diir boobu ñu wax mooy diir boobu ñu tudd min anna niyata iqamatil muddatil madkura laa taqtahu l qasra illa ida kaanat fi intihaa safar aw ibtidaihi loolu mooy lan maam bu ñu sukkandikoo ci ibnu rusdu mooy bu fekkee da nga yéenee def ñeenti fan muy diir boobu ñu wax waaye yéen a jooju noonu nag du tax maanaam wàññi ga dakk lu dut ni dafa xewe ca jeexitali tukki ba wala ca njëlbeenu tukki ga bu fekkee dafa xewe ci diggi tukki bi nag su boobaa falaa taqtahu kon su boobaa wàññi ga muy wàññi du tax mu dakk dafa def settee nag ilal askara ba mu des ay militaires yoo xam ni dañoo am yéene sax ñeenti fan wala lu ko ëpp yaa ngi dégg bi daaril xar bi ci këru xare ay almahallu lasi yuxaafu fihi al aduwu wa sawaun kaanat daara kuffaarin aw muslimina mooy place bi nga xam ne dañ fay ragal noon ya songu leen faak yu mel noonu moo xam këru yéefar yi la wala këru jullit ñi mu ne falaa yanqatihu qasruhu su boobaa kooku sañ gi mi sañ a wàññi julli du dakk wa amal asiru bu dee prisonnier bi nga xam ne dañ koo jàpp bi daaril xar bi ci këru xare yéefar ya fa yutimmu kooku day matal julli maadaama muqiman biha li feeg ma nga fay sax fa in haraba bu xasee ba daw génn nag ca armée bi yéefar ya lil jay si jëm ca armée bi jullit ya fa yaqsuru kooku day commencé wàññiwaat bi mujarradin fisaalihi min al bayti ci lu ñu rafleelu faccam rek ca kër ga maanaam bu xasee ba génn ca kër googee nga xam ne kaana fihi fa la ne woon day commencé wàññi duñ sartu ci moom mu bàyyi ba jéggi tabaxi kër ya wala yustaratu mujaawasatu binaa il balad wala basatiniha ndax lan duñ ko wax ne ko bàyyil ba jéggi tabaxu kër ya ak seen tool ya ndax moom dafa mujj bokk ca armée bi jullit ya sëñ Tuubaa nag dooni ma yéefar yee ko téye woon ci seen këru xare bi mu nekkee njaareem déedéet parce que moom ne bi mu nekkee njaareem këram la ne woon mais nag résidence surveillée la nekkoon te amutoon yéene bi muy dem sax fa ñeenti fan kon ci atteb zahir julli ajuma waru ko ndax li annahu saara min al jaysi wa in haraba li xayril jaysi bu fekkee nag bi mu génnee di daw moom mi yéefari jàpp jëmut ci armée bi jullit yi kooku sañ ta wàññi lu dul dafa dem ba jéggi tabaxu dëkk ba ak seen tool yi ñu dëkkee wa basaatiniha al maskuna kama marra comme ni mu passé sànq mën naa ci indi yeneen exemple yu bari maanaam ci gàttal fuqaha yi dañoo gis ni boo dikkaatee fii ka iqamatihi li haajatin lu mel na ngaa dikk ci dëkk sax fa di am aajo jo dox Sëñ Tuubaa dafa nekkoon ci yitte dafa nekkoon ci mission yasunnu qadaaha waaye jàpp nga ni yow soxla si ngay dox dana saafarawu may bu dee ci Sëñ Tuubaa nag may waxe ci atteb zahir yow jàpp nga ni yitte jooju dana saafarawu kañ lay saafarawu qabla tamaami lan qabla tamaamil ayaamil arbaa jàpp nga ne balaa ñeenti fan yi di mat sa yitte saafaraw kooku day wàññi rek kooku fa yàq surfiya day wàññi rek même bu dee dem nga fa ba am fa lu ëpp ñeenti fan lu mu yàgg-yàgg loolu boo xoolee fuqahaa yi ëppuñ diir bi dañ lu mu yàgg-yàgg rek lu diir bi yàgg-yàgg yow ñëw nga nekk ci ab dëkk lu diir bi yàgg-yàgg yow amoo yéene def fa ñeenti fan waaye soxla si ngay dox nag xamoo kañ la nar a faju lu mu yàgg-yàgg da ngay am sañ-sañu wàññi li fekk yaa ngi am sañ-sañu wàññi nag ki am sañ-sañu wàññi julli ajuma waru ko loolu aw déggin la ci atte fiq te bu leneen loolu jàllee nag Sëriñ Tuubaa qaadalahu llaahu maxtaaralahu ay na loolu taxu ñoo wax waaye góor yàlla gu yàlla defal sañ-sañ la Sëriñ Tuubaa qaadalahu llaahu maxtaaralahu góor yàlla gu yàlla defal sañ-sañ la